221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et duma jug ak yow rek te duma waxtaan ci li nga xam ne rek mooy kan bi ndax gis nañu match Sénégal ni mu tëddee démb 8e de finale Sénégal Côte d'Ivoire door ko éliminé ko na nga jàngatee loolu. waaw sant yàlla rek ki nga xam ne moo lay may moom bu la xañee da ngay santaan rek yàlla mooy maye mooy xañe dëgg la nag metti na ñëpp parce que ñun ay sénégalais lañ naqari nañu trop ba ci kanamu yàlla ay sénégalais lañ mbir mi metti na ci Sénégal yëpp mais commerçant yi laa gën a yërëm wallahi lazim defetu Sénégal bi commerçant yi laa ci gën a yërëm dañoo jël seen alal investir ko. dëgg la gis naa sax xale bu góor buy jooy. wallahi lazim barke Serigne Saliou dañoo man xam naa dara quoi. dañoo jël seen alal investir ko ci. ay Sandaga Colobane Pétersen seen alal yëpp investir nañ ko ci mayo yi. ngir am yaakaar. tey fédération bi dëgg la daf ci am loo xam ne du lépp lañ mën a wax quoi mais metti na trop. mais metti na ah yàlla mooy maye te mooy xañe mais ku ne xam ne ni Sénégal lañ nekk waaye ku ne xam ne ni Afrique lañ nekk te Afrique dafa am ay réalité te yaa ma ko gën a xam tey da nga dégg ci defetu Sénégal bi kenn ku ci nekk am ñuy toog ne li gañe Sénégal fii la jógee yow nga nekk ñaankat nekk doomu réew mi. waaw parce que am na lu ñu ci yàlla wan ñu gis ko avant toll na foo xamante ni match bi tey ñi nga xamante ni am na lu ñu ci doon xool lépp boo xoolee dañuy gis ne Sénégal am na 2 buts yu mu war a dugal mais 2 buts yi mu nekk ci xëccoo benn bal bi nekk ci xëccoo muy planti bi ñoom ñaar ñu koy xëccoo te ay loxo la te ñoom xam nañ loxo yi ko def gars yi bu ñu nekk di ŋàññi jour yi di ŋàññi Aliou Cissé ak yooyu defuñu dara def nañ dara ci seen gis-gis nii quoi ñoom mais psychologiquement dafa am fu gars yi jaar ak ñoom parce que dañ leen laal boo bëggee dëgg-dëgg Aliou Cissé dañ ko laal mystiquement Sadio Mané dañ ko laal mystiquement Koulibaly dañ ko laal mystiquement Lamine Camara dañ ko laal mystiquement démb Krépin Diatta moom lañ mën a xool ci équipe bi xam ne kii tey mi ngi dox mi ngi ci léppam mais ñoom ñi des yëpp gars yi dañ leen laal démb Krépin ak Mendy mun naa ne tey ñooñu xaw a sauvé sax ci yu bëree bëri gis nga li ma lay wax nii Mopol yaakaar naa su ma juumul àdduna bépp xam nañ ko parce que mbër la daf ma woo téléphone ñuy waxtaan ma ne ko Mopol mu ne ma ko Sénégal am na bitu première mi-temps da koy dugal mais penalty bi dañ koy xëccoo sama estati boo xoolee gis naa bind naa ko ma ne penalty bi bëgguma penalty bi ma bindaat daan ne bitu Côte d'Ivoire bi jërul sonn parce que dafa doon loo xamante ni yow fekkee am na loolu yàlla may rek boo xoolee da nga xam ne carrément lii nii ni muy changé nii dafa yomb mais yenn mooy boo ko amul yu bëri doo ko mën. dëgg la. tey dañ fi bàyyi ñi nga xamante ni carrément wàllu xëccoo am na luñ fi def nit ñi ràññee leen ci. ñu def ay preuve ñu ràññee leen ci. ñu négliger leen nga xam ne tey ñun dañ doon jàpp suñu propre moyen ngir suñu réew kese mais jàpp ñu ngir ay yenn moyens yoo xamante ni tey assisté ñu te ñu xam ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñu ngi ci doon liggéey ak ñoom di leen engagé ci ñoo xamante ni dañuy jékki-jékki sax ñoom ñu engagé leen ba pare yow ñu woo la di la laaj. te man li ma lay wax nii dama lay wax lu leer parce que am na ñu ma ci waxal ci fédération ñu yor côté boobu. ñu wax ak man avant ñuy dem ma ne leen de man de nangam ak nangam laa soxla su ngeen ko wutee ci kàttanu yàlla waxuma la man sama jëm bopp personnel de mais damay wut équipe boo xamante ni ñoom ñëpp kenn ku nekk ak la yàlla may ñu dem jëli ji coupe bi indi ko ci kàttanu yàlla. te wax nga leen ko ma waxtaan teeg ñoom wax leen proposition yi ñu ne ma loolu mënuñu ko léegi xaaral ñu ngi lay woo ma ne ok maa leen déglu nangu woowaatuñ ma après à la fin la ma am ku ma woo ci moom ñoom na ma daal sa waaye nee na xam nga li nga leen wax moo xaw a bëri moo tax woowaatu la ma ne ko mais mu wax ma li nga xam ne moo fi ne parce que ñun même bu dul dara ñun dañuy jàppale suñu réew nañu wax li ñu mën rek parce que du seen alalu réew mi la te dañ ko jox leen ko pour ñu def ko ci réew mi kon lan mooy problème bi ñu dem xool ñi leen neex ñu ànd ak ñoom jël leen tey suñ demee tey bu nañ ko wax te dee buñ demee tey ba Côte d'Ivoire ñëw Sénégal gii di fi jël ay sëriñ di leen yóbbu pour ñu rey suñu réew sëriñ est-ce que ay sénégalais buñ doonul ay Sénégal ay lan la loolu du tay kese Côte d'Ivoire jógee na Côte d'Ivoire ñëw fii jàpp ñu fii stade amitié bii dóor ñu 2-0 ba ñuy taal stade bi supporters yi di wàcc ci biir parce que dañoo am accès suñu réew
Yaya Touré soxnaam fii la ko takkee n'est-ce pas. Drogba agent fan la dëkkoon du fii. xam nañ Sénégal xam nañ nu muy doxee. Côte d'Ivoire tey jafe-jafe yi mu dund ci CAN bi ñëw dajeeg Sénégal bés bii da ngay xool yow da ngay xool match bi di daw nga xam ne ñii du suñuy jour ñun. Guinée moo dóor Côte d'Ivoire non da nga leen di xool booy da nga leen di xool li ñuy football nga xam ne lii du suñuy jour ay Aliou Cissé ñaata changement la Côte d'Ivoire def ci kawam Aliou Cissé taxaw di xool. parce que nekk fi xamul sax xam nga des fois am na yoo xam ne da ngay dem am na loo xam ne nag nit mënoo koo gëmloo mu dugg ci boppam am na ñoo xam ne kenn mënu leen wax lu dugg seen bopp. soo leen wax nii dañuy yaakaar ne yow li ngay wax nii ay jeu film la wala dara ñàkk a xam parce que seen xam-xam moo yëgul foofu mais billahi wallahi wa taala gars yi dañ leen a laal barke Seydina Mohamed Aliou Cissé comprendre sax barke alxuraan. mais man li ma mënta comprendre mooy nan la doomu réew mi mën ay ñaan comme yow ni nga ko mënee macha allah ay beneen dëkk ñëw di la proposer di la jël di la yóbbu. pour nga gagné sa dëkk nit ki soo ko jegee te joxoo ko lim moom bu ko keneen joxee da koy jëli xam nga ñëpp bokkuñu yam man wax naa la ko wan naa la ay preuve yuñ ma contacté. wan nga ma yëpp. yaa ngi dégg wax la ni te li ma lay wax xam nga dunul loo xam ne dama naan la appel la rek c'est xoolal lii. dama la wan preuve ak arrêtement nga dégg. yuñ ma contacté ngir bëggoon ma dem liggéeyal Côte d'Ivoire ma rejeté. ñu contacté beneen kilifa mu woo ma enregistré ko nii appel vidéo bi nii nga gis. ma rejeté ma wax ak moom mu rejeté moom it. yaa ngi dégg ma xamal ko ne ko lu mën a xew ci àdduna suñu réew nañu gënal alal ji. buñ mënta liggéeyal suñu réew nañ ci maanu bul dem. mu bàyyi moom ngir sama jëmm moom it. te kilifa la ñaankat la comme man. te dañ ko fay xaalis weex tàll mu rejeté ko ay millions la Côte d'Ivoire yëkkati pour fay ko mu bañ. léegi tey yow sa réew boobu noonu yow nga dëkkal yow ñoom mënuñu def ci réew loolu ba ñeneen def ko est-ce que man li ma mën kii mën ko ñeneen ñi danañ ko mën. dañuy dem jëli ko parce que dañuy xam ne ñoom ñu ngi nekk ak ñoom ba pare xeeb leen joxuñ leen liñ moom ñoom dañuy bu leen ko keneen joxee dañuy dem nit ki lim moom da nga ko koy jox. bu la dara jegee nga xam ko carrément tey même bu dul dara tey ñoom xam nga lan la ñu waroon def dañoo waroon wax ne Sa Touba nag moom ak lu mën a xew ci àdduna moom fii nii lañ koy Sénégalais yi xamee wala fii lañ koy bàyyee. mais est-ce que yéen ministre des sports contacté na leen ndax foog naa ne lu jig jaag rek mooy njaag même fédération bi sax moom mooy seen njiit te xam na Sénégal dafa am ay réalité. non moom contacté wu ma wax dëgg yàlla mais ay nit yu ko jegee chaque jour ñuy nekk ak moom ñoo lay woo téléphone naan la ay patati patata ay kàcc kese liñ lay wax ak li ñuy def dara du ci dëgg. seen intérêt rek lañ fay nekkal duñ ko wax dëgg gis nga nit li nga borom alal booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg li nga war a am da nga koy am wax ko dëgg ak li koy jariñ mais bu ko wax ngir sa intérêt personnel nit ki doo ànd ak moom di ko jaay anamu tey après léegi ñoom décision bi yëpp seen kaw lay këpp bataar boobu foofu la wute woon ak ñoom da dul xool li mu war a def lépp mu def ko du bàyyi benn détail ba mu demee ba xam ne lii carrément moo ko war a may lii dafa dem wuti ko ba mu mat sëkk mu ñëw teg ko ci table ji Sénégal du ñu dina jàpp leen xam nañ fan lañ jaar ak Égypte biñ koy rey biñ demee ba soxla qualifié coupe du monde itam xam nañ fan lañ jaar ak Égypte ci suñu stade bii ci lu leer nañ loo xam ne dañ leen ko won ñu gis ko xam nañ kon ba xam affaire yi am na wala amul mais gars yi dof tay lu bee fi nekk rek mais xam nañ li fi nekk xam nañ bu baax a baax li fi nekk wallahi lazim duy caaxaan waaye tamit am na yoo xamante ni ay détails la quoi yow da ngay football match nga xam ne carrément match bi fii lay jeexee fii lay amee moo tax des fois ay nit di la woo naan la score exact man leen bàyyi leen score exact amul bu leen ko benn sëriñ naxee bàyyi leen loolu bu dañ leen koy naxee parce que mën ngaa xool Sa Touba mën na xool gis 3 bii yu leer naññi ñu dugal ñaar yëpp mu doon orzo yaa ngi seetaan match Burkina bi kii léegi dugaluñ léegi arbitré ko orzo te mënoon nga gis taxaw mu fii léegi avant ngeen kii néew ma leen est-ce que desul benn bii mais te boobu match bi yëg seegul fii nee naa leen est-ce que Burkina du dugal beneen bii mi ngi nii dugalu ko arbitré ko orzo nga ko nee nga soo moytuwul léegi ñu égaliser voilà te dugal na ko arbitré orzo moo lay war a xam ne yow mën nga xool lii gis ko ba pare mais li may wax rek football lii yëfu saytaane la faaw nga mën cee jël say engagement léegi nag yow bu la nit joxee score exact ne la équipe bi dana dugal nangam bii nga jël sa alal yëpp yow teg ko ca mu dugal ñaari ñu tiré ko hors-jeu wala mu dugal benn ñu tiré ko hors-jeu doo ko rey ndam mën nga xool ndam ba gis ko ñu jëndal ko sarax mu dëpp nit day feebar sax ñu jëndal ko sarax mu wér sarax amul lu mënut ci àdduna mais ñi nga xam ne dañuy gis sarax yi ñi nga xam ne dañuy gis wàllu xëccoo ak li leen ci yàlla may ñu ciy jëflante ak ñeneen boo ñëwee fii nii nga xool ci làmb yi wala nga xool ci nawetaan yi da nga xam ba xam social am na wala amul da nga xam ba xam lii nii am na wala amul nañ Sénégal yi nañ bàyyi seen caaxaar yi nit loo gëmul moom kenn mënu lu ko gëmloo mais ñoom dofuñu dina jàpp leen depuis 2002 ba léegi xam nañ équipe nan lay doxee équipe bi li mu manqué xam ngeen ko mën ñu ngi doon dem ak
seen fugg ñu ngi doon dem ak seen jom mais social bi dafa manqué ci équipe bi. équipe bi amul ñaan ren. mu neex leen nag ak mu naqare leen amul ñaan parce que ñun fii ñu toog nga xam ne liggéeyuñ ci marché bi ñu ngi doon ñaanal équipe bi nag di jël suñuy moyen di ko ci def ngir jàppale leen te yàlla tax dañuy gis loo xam ne leer na ma leer yàlla ne parce que wallahi al azim barke Seydina Mohamed Plan TV dama lay wax xam nga ban ci internet laay wax moo Paul mi ngi may dégg mbër la mi ngi bitim réew téléphone la ma woo direct ma wax ko mu ne ma sama xaalis laa ci bëgg a teg mu ne ko ma Paul mu ne ama ne ko Sénégal am na bitu première mi-temps Plan TV ñu ngi koy xëccoo wallahi la azim léegi est-ce que boo yoroon ay moyens yow yenn sarax yi mu laaj wala dara doo ko ci mën a def. ok yow mi jël sa temps pour seet ko. waaw boo yoroon moyen est-ce que doo ko def mais yow joxuñu la ko nga wax ak ñoom ñu rejeté la bàyyi la am na yoo xamante ni tam tag te Sénégal ci ba ci bëccëg gi laa wax ne mi ngi taxawoon ci lu leer ngay dem ba mu yàgg affaire yi di changer di soppeeku complètement di yàqu te loolu yëpp ñoo ko yóbbee seen bopp tamit nit da nga koy jox lim moom kenn ku ne ak la ko yàlla may ko jox ko mais xam nga lan mooy seen problème affaire naa fekk gi la ñuy bàyyi jege kilifa gi naan ko ay parti yi kii moo def lii kii ma ngir dóor yooyu la gars yi di baax man bëri na ci yoo xam ne man maa bëgg ta wax rek mais ko doon damay cité ay tour ne leen diw ak diw ak diw ak diw dañ lay woo di la fenn xaaral maa ngi lay woo léegi lañ lay wax maa ngi lay woo léegi wax na ma ak waa ji kilifa gi léegi nee na mu ngi lay woo léegi mu ngi lay def lii te noonu ñu ma ko defee noonu lañ ko defee yeneen kilifa ñoo ñëpp mer gis seen bopp am na loo xam ne baaxul gars yi nañ leen jox liñ moom moo gën ñu nekk ci kii di nekk di profité kenn ku nekk di profité ñaata liñ yóbbu yëpp ci doomu aadama xaaj bi lan ban njëriñ lañ leen fa amal ah te mu leeral leer yàlla na yow ñii nii am na lu leen yàlla may jox leen liñ moom ngir réew mi li tax may waxee nii nag parce que man li ma war a am dama koy am yàlla suñu borom bi defal na ma ko bu pare laajuma kenn sama dépense su kër yàlla mi ngi may suturaal maa ngi sant yàlla bu baax a baax mais dafa am loo xam ne dafa métti ci xol Sénégal yi dañoo amoon yaakaar ci Coupe d'Afrique bi dañoo amoon yaakaar ci Coupe d'Afrique bi tey négligé bi ñu négligé équipe bi nii ak ni mu demee nii boo waxee kenn ku nekk di jën di wax bëri na loo xam ne waxaguma de xam nga bala moo mën a wax dëgg xaaral ba ñeen nit ñi seetaan émission ba jënd wax di laaj ba ñoom ñu jënd sax ba laaj lan moo tax man ma wax lii ba ma jëndaat bu boobaa la ñuy comprendre bu ñu génnee rek su boobaa diaspora daal di ñëwaat ak jëlaat saa Touba mu wax leen li tax mu wax li xam naa li mu wax lu wóor la wala fu wóor la ko teg wala lu mu gis lay wax wala lu mu dund lay wax saa foog naa ni émission bi am na solo loolu macha allah actualité yëpp waxtaanee nañ ko ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi. xam nga Médoune impro dafa maa woo avant match bi ma ne ko Médoune ay message la sax ma ne ko Médoune mu daa ma ne ko leen rek moo metti mooy sëriñ yu bëri yu ñu jëlee Sénégal gi yóbbu leen Côte d'Ivoire pour ñu ray équipe bi te ñenn ñi ma xam leen. mu ne ma looy wax ni sëñ bi ma ne ko billaahi wallaahi tàllaahi duy caaxaan lu leer laa lay wax. match bi dafa taxawee 2 bi te ñun suñ bitu première mi-temps bi dafa leer mais benn bal bii ñuy xëccoo nii wallaahi les ay loxo ci dugg mais tey am na loo xam ne itam bu fukki di gas fukki di suul pax doo am. mais yow li la gën a jege nga war ko mën a jariñoo woo ko ba ñeneen di ko jariñoo man lu dul benn du ñaar am na ci ay dañ lay woo naan la non yow di nga liggéey ci lii da nga liggéey ci laa ay waxe kese non kan bi faaw nga liggéey ci gars yi wax nañoo ñoom ba tënk def nii ci lan te yow liggéey bi ngay liggéey du force da ngay liggéey ngir sa réew gëm ne carrément yow sénégalais nga ndax bu fekkoon xaalis laa ci jàmm wala dara wala xaalis laa ci topp kon buñ ma ñëwee contacter ma def comme samay moromi sëriñ dem encaisser li ñu may jox ma dem mais sama ngor mayuma loolu te yow yaa déggal sa bopp déglu nga lépp. déglu naa ko. te du yow kese yaa ñi nga ànd ñëpp déglu ngeen ko. voilà yooyu yëpp man nangoo taxaw jénne koo ko ci loolu moom it xañ ko moom it lañ ko ci waroon a fay. booleeg man lañ ma waroon fay yëpp ma rejeté lépp man bàyyi. ngir sama réew te sa réew yow lañ la cër bañ la ci war a jox joxuñu ko ci yooyu. wallaahi azim dama yow fajar di jël man sama xaalis sax dama ko doon jël di ko saraxeel équipe bi. barke Seydina Mohamed li may wax nii. waa inte 10 xam nañ baax li may wax ndax fa laa toogoon fii laa taalee sama oto dem foofu ndax xale yi foofu lañu nekk ci terrain bi di jënd sarax yi ngir la réew bi léegi ana ñi nga xam ne ñoom la ñu engagé ñoom ak ana ñi nga xam ne ñoom dañ wax dëgg dañ leen wax dëgg dañ wax dëgg ministre bi di complot ak ay nit di dóor moo mun a ñàkk man kenn mënu ma dóorloo kenn mënu ma complot déedéet jamais ku ko ci jéem da ngay sonal sa bopp ñi ko doon jéem ñëpp ay xaaral ñu dafa ñu wax ak moom nii patati dama lay wax lu leer nañ ñi da ngay wax ma ne la li nga nekk day jeex
li ngeen nekk nii affaire àdduna la ay nguur yi nii yëpp day jeex du yàgg dara da ngeen koy wàcc keneen yëg am na ko fi nekkoon da dafay jóge ngeen kon kenn du ma ci fen loo lii daal da ngeen di wax ak man lu leer naan ñu teg ci table ji wax lu leer naan ñu liggéey mënuñu ko ngeen dem ma dem man lan laa njëkk a wax man bi combat Modou Lo ama Boy Niang bi jeexee rek lan laa wax dama fas yéene tey taxaw nag jàkkaarloog li ñu liggéey jàppale leen te yàlla tax pour réew mi ñoom ñu woo ma waxtaan ak man suñ match amical bu mujj bi fii lañ dem stade ma ànd ak ay nit ñu dem stade ba 99e minute Sénégal dugal 1-0 ma àndaat ak ñoom ñu bisi liñ waxoon ak man yëpp 0 te njëkkee wuñ ko tey rek dama ko dundoon ñoom ci coupe du monde bi passé ñu taxaw carrément wax ak man yoo xamante ni mooy loolu bu Sénégal jëndee match de poule danañ la defal nangam vidéo yaa ngi fi mi ngi nii ba parce que man daf ci am ñoo xamante ni booy wax ak ñoom rek il fallait que nga xam li ngay wax mooy lan parce que ëllëg moo tax ndax Sénégal dafa mën a weddi comprends nga ñu taxaw Modou Anta sans frontière mi moo jël bi may wax ak moom téléphone Modou Anta sans frontière moo jël téléphone am vidéo ma ko nii ñu ne bu si équipe bi qualifié danañ la indil nangam ak nangam dañ la ko indil sa buntu kër lii ak lii lañ ma ci waxoon 0 ba sànq ci ngoon moom muñ loolu yëpp ma dundoon ko ak ñoom ci coupe d'Afrique bee passé doon jël samay propre moyens sacrifier def lu ne ngir réew mi mais nag nit ki nag da ngay toll foo xam ne nag da nga am famille mënoo yow di jël sa alal rek di ko investir ci benn affaire ñoom ñu toog jël ko di ko jox ñeneen waaw jël ko jox ko ñeneen ñu jënd budget boo xamante ni pour CAN bi la ñu jël budget bi jaarale ko foofu ci lu leen neex ba pare yow nga yor sa famille dagg sa liggéey def lépp di ko ci investir tamit dañu waxante dëgg ñëwul ci xol di mais nañu santaat yàlla rek xam ne yàlla suñu borom bi moo ñu doon may moo ñu xañ na nii la ko bëggee woon mais wax dëgg yàlla moom metti na ma moom wax dëgg yàlla metti na ma su ma nee métti ma damay wax lu ma neex parce que yére ji ma ci amoon du lii quoi waaw yére ji ma ci amoon du lii wax dëgg yàlla parce que itam gisoon nañu itam wax dëgg yàlla may ñu dem ba demi-finale jëm koo rayante ji mu ngir mën a finaalu mais pas yaakaaruma woon mu ko ni sax équipe bi dana yem fii nii mais après match bi day daw ngay gis faay suñ biir am na loo xam ne du ay caaxaan am na ñoo xam ne dernier moment lañ mënee yàllaa leen ko may am na ñoo xam ne dañuy toog ba match bi toll fenn ñu commencé ba jour yi commencé daw ñu commencé def seen liggéey ñii teg Aliou Xanjar yi ñii yor seen wird di leen wird ñii di leen jàpp ñii di leen fas ay réalité la ci suñ Sénégal gii te jour yi nit bu la jegewul mun laa yàqal dañu waxante dëgg rek sa téléphone bii képp ku tijji code bi ku ne da koo gis mais nit mënu tëb rek ñëw ma jël sa téléphone boo ma ko joxoon fii ba suba mënu maa tijji code bi kon su ma mënee dem ba tijji sa code téléphone yow jël ci dara rek c'est parce que ne dama laa jege loolu kese la Côte d'Ivoire xam nañ ne carrément Sénégal xam nañ li fiy dox boo ñëwee fay leen dañuy liggéey ñoom xawaluñ ma Samba ak ma Demba am na ñu ko gëm am na ñu ko gëmul dañuy ñëw engagé leen dem seen yoon. dëgg la foog naa ni waxtaan bi am na solo lool te boo ko déggee ni muy waxee nga xam ni ku bëgg réew mi la soo ko déggee ni muy waxee ak xol lay waxee ndax lu jóge ci xol lu nekk rek ci xol lay tàbbi foog naa ni bu nekkul woon patriote dëgg maanaam bëgg réewam tey nii du ko waxee. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñu bàyyi la nga wax sa dernier moo nga tàggatoo ñi nga xam ñooy sénégalais yi toogoon di la saytaan. waaw maa ngi sant ñëpp rek di jégalu waat Sénégal yëpp di ñaanal itam commerçant yi. yàlla lu mu la xañ am na lu mu la ko dencal lu mu la dencal lu ëpp loolu. yàlla leen yàlla taxawu sàmm leen barke Seydina Mohamed di masawu joueurs yi di masawu ñi nga xamante ni tey ñooy supporters yi demoon. dëgg la am na ñu fa doon dund lu metti parce que gis nañ yenn vidéo yi ñoom ñuy ñaxtu. loolu dong dafa metti dafa ñaaw parce que tey bu fekkee ne ministre baa nga fa Sénégalais yi jóge fii am ñu jóge fii ñu mel ne ñoon Cheikh Abdou Ndugum jóge fii nii dem ba foofu noonu tey di fa dund loo xamante ni gis nañ itam xaw ma président xaw ma kii bi la xaw ma supporter la xaw ma jox nañ ko micro muy wax mu ne moom ministre bi jàkkaarloo wuta sax moom mooy Paco tam doon dagg pataas bi mais loolu dafa metti tamit nga jóge fii ci réew dem ba foofu noonu si ministre bi mënul sax ñëw jàkkaarloo ñoom taxawu leen xool ci yan condition lañ nekk wala dara te ñoom ñu jóg ngir Sénégal am na yoo xam ne itam day metti quoi buñ ko fa naree dund continuer sax am na yoo xam ne yàlla du ko seetaan parce que buñ leen jëlee fii yóbbu leen ba foofu dañ leen war a taxaw teg leen ci condition yu baax parce que moyens yi ma nga fa bu fa néewutoon ñu wax mais dafa nekk ni ko moyens yi nañ ko ci def dafa metti torop nag barki Seydina Mohamed dafa metti
parce que ñoom li ñu doon wax xol lañ doon waxee ñenn ñi ñu dem ba di leen jaay billet ay billet lan ay 30 000 xaw ma ñu jënd di ko wax pour lan te ñu jóge fii ngir dem ngir réew bi duñ leen wax dëgg duñ leen wax li fi nekk fii kenn moomul nit ñi li nga buñ la tegee fenn bi rek la nga war a def da nga koy def ministre bi amul problème de ñëpp a ngi koy seeral lu baax mais ñu ko jege ñoo ko dul wax dëgg ñoo koy yàqal waaw parce que dañ lay wax lu dul dëgg ngir gën a jege ñoom dañ lay wax loo xam ne lu doon neex la ngir gën laa jege ngir lañ bëgg ci yow ñu koy am di ko xañ ñeneen ñi déedéet da nga koy bàyyi mu xippi ay bëtam xool jënd xool xam li ci nekk lan moo ne ci réew mi ak lan la jeunesse bi di jooytu yenn vidéo yi boo ko gisee sa téléphone nga won ko mais dañ koy nëbbu nga ne ko ah ministre bi xoolal lii di xam naa ne gisoo ko woon ñii ñi ngi ñaxtu de nangam lañ manqué mais duñ ko def jàpp nañ ne ku ko ci envoyé day mel ne ministre bi danaan la man dama liggéey wala dara déedéet ñoom ñoo ko war a jàppale ci yu mel noonu li mu war a def nit ki li mu war a def da nga ko koy wax mu def ko adduna fii yàllaa ko moom de ministre Pape Malick Ndour bi nekk fii ministre de la jeunesse keroog bi ñu déggantee téléphone man ak moom lenn laa ko wax dama ne ko ministre de la jeunesse lañ la wax yow yaa fi nekkal ndaw ñi xoolal ndaw ñi liñ bëgg nga leen ko defal parce que tey loolu tey jii nii mun a mën ko boo ko deful tey ndaw ñi tey buñ la sànnee xeer bañ folli la fi teg fi keneen tey dañ naan liggéeyutoon bu fekkee dafa am ñu la jege ñoo xamante sa entourage dafa am ñu la jege ñoo xamante ni duñ la won ak duñ la wax la nga xamante ni moo fi nekk yow carrément nga xippi say bët nga xool keroog bi ma waxtaan ak moom dafa xam ne waxu nit laa ko wax parce que dama ko wax ba yeggal te waxuma ko lu sama intérêt nekk waxuma ko sama soxla man dama ko wax ne ko carrément comme que ñun yow doomu parcelle nga te man parcelle laa dëkk ñun tey mënuñu def lu dul ñaanal la yàlla jàppale la mais li nga xam ne moo am solo mooy xoolal ndaw ñi liñ bëgg nga def ko xool ndaw li situation yi nekk nga jënd leen ci mais àdduna loolu lay doxee mais jege nit ki ba pare di ànd ak moom guddi bëccëg suba ngoon ba pare te doo ko wax dëgg pour lan ànd yi jaayante tàggooy jëwante te yii yëpp day jeex koo ci àndal te waxoo ko dëgg bu folli ko nga bëgg ko woon ginnaaw dem dunguru ju war keneen bu yàggee nit ñi xam la xam ne yow mii carrément xam ci li ngay dox mooy lan nañ bàyyi seen dunguru sax nag métier bu bees te Sénégal ma ne ko ci dunguru moom métier bu bees te dafa dox léegi ñi koy dund bari na foog naa sëñ bi waxtaan bi am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax dinaa la saa su nekk rek di lay demee ci biir Diaspora 221 lépp lu ngeen bëgg ñu waxtaanee ko rek loolu la ñuy waxtaanee yéen nañ doon laaj Sa Touba nag Sa Touba ngi nii di leen jox dig daje nag ba beneen ak ci beneen daanaan ak beneen kàngam maa ngi nuyu bopp si di nuyu moo gét sama waa ji maa ngi koy ziar bu baax a baax wallaahi lazim di nuyu itam Pape Baye miy toog nga xam ne suñu kilifa la suñu lépp la di ko ñaanal jàmm barke Seydina Mohamed di nuyu ñoom Modou Baye Fall ak sa gars yi nga àndal caméraman beeg sa copain ñoom ñëpp maa leen nuyu di leen ziar bu baax di nuyu Xaadim Anta Seck mi sama rakk waaw Ahmed mais xam nga ak Galaay sama chauffeur Modou Anta kër gi soxna Mata bàyyi ma kenn ak sama soxna Ndey Penda ak wax dëgg yàlla kenn koo xam ne kenn la ci man muy Aïcha di ko waaw série am maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal jàmm moom it ale ñaa doomu ma dikkee ñaa maa ngi koy ziar moom it sama xarit la ñu ngi doon déggante sànq rek mu doon nit ku baax moom it di ko ñaanal jàmm baax a baax a baax vraiment kontaan nañ trop di ñaan ci réew mi jàmm ci barke Seydina Mohamed yàlla nañu yàlla defal jàmm barke Cheikhul Khadim sant nañ ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu Goro Sock sama xarit kooku moom it ndeysaan ku yàlla may démb rek daa ñëw fii toog na ma Sa Touba man li ma gént baaxut te lépp lu mu la wax fay ko bor ma ne ko lan la mu ne damaa gént Sénégal dugal ñee égaliser ñu dem série ñu gagné ñu Goro Sock mbër barki Seydina Mohamed ci kanamu gars yëpp fi lañ yendu dem fi lañ añee wallahi lazim tey li may wax nii da nga ko jënne ay nit danañ ko confirmer waat parce que waxaat na ko ci beneen groupe boo xamante ni ñooñu ñëpp dégg nañ ko wallahi lazim moom yàlla da koo may ci côté boobu lépp lu mu yew wala ba wax la ko moom yàlla na ko ci yàlla defal cat dara du ci dañ moom wax dëgg yàlla jàmbaar la trop yàlla na ko yàlla sàmm taxaw ko muy nit ku baax di sama xarit di lépp yàlla defal ko jàmm barke Serigne Touba moom laa xam ci mbër yi nga xamante ni bokk nañ ci mbër yi nekk fii nii ku ko ci ëpp yitte amul moom Goro Sock am na yitte am na yëg-yëg ci doomu aadama respecté na doomu aadama am na ci ñoo xamante ni jàpp nañ ne bu asamaan doon wàcc sax ñu tee ko fii kenn moomu kenn yàlla moom ñëpp te kenn ku ci nekk wallahi lazim boo yaakaar ne yow rek yaa fi nekk yaa ngi nax sa bopp yàlla nekk fépp barke Serigne Saliou ku ñu yëg nag ñu yëg la ku ñu yëgu duñ la yëg barke Serigne Saliou et Goro Sock ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal jàmm kaddu bu rafet rek la ko ñëpp di seereel waaw vraiment parce que xam nga nit ñi moom am nañ fa la ju toll ne loo leen wan rek loolu lañ lay wan am nañ fa la ju toll ne foo leen yem fa lañ lay yem
comprendre nga mais am na ci ñoo xamante ni tey nawloowuñ kenn respecté wuñ kenn joxuñ kenn cër mais looy gën di dox ci àdduna di gën a xam booy dem muy neex nag doo mën a xam mais bala ngaa xam dëgg rek nga am ay nattu boo xamee boo amee nattu nag ngay toog xippi sa bët di xool ne man bu ma yëgoon dund li fekk ne c'est trop tard. nit ñi boo tolloo ci foo xam ne yow yaa leen soxla da nga leen di jox liñ moom. sinon da nga dem ba soxla leen. mu tële waaw. sant yàlla bu baax a baax di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm barke Serigne Touba di nuyu sama copain Zarko di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak ndam barke Seydina Mohamed ak Garga de ñoom ñëpp rek barke Alxuraan. Merci beaucoup. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.